léegi ñun suñu premier ministre dem ba Chine ay gouverneur province di ko dalal loolu baaxul ci suñu image ñun. ña ko ŋànk ña tax mu mën a ne. ñooñu dem nga fa ba ñëw gisoo leen muy l'état chinois. ñoom li ñuy wax ñun suñu objectif bu ñu génnee nañ leen fenloo rek. dafa mel ni objectif bi lool la. premier ministre ba muy dem dafa amul woon méngoo diggante état bu Sénégal ak état bu Chine loolu la ñuy woowee parallélisme des formes président bu jógee président moo koy dalal premier ministre bu jógee premier ministre moo koy dalal keroog premier ministre Côte d'Ivoire bi mu fi ñëwee moom premier ministre moo ko dalal moom ba mu demee Côte d'Ivoire premier ministre Côte d'Ivoire moo ko dalal léegi ñun suñu premier ministre dem ba Chine ay gouverneur province di ko dalal loolu baaxul ci suñu image ñun bon ñu ngi koy ñaan nag lu mel noonu mu bayanti ko daal. léegi yow loolu ña ko ŋànk ña tax mu mën a ne. ñooñu dem nga fa ba ñëw gisoo leen muy l'état chinois accueillir ñu la déggoo leen te ñooñu am nañ leen ba pare waaw la wa fa doon defi loolu laa bëgg ñu leeraloon ñu quoi exactement c'était quoi le but ak liñ may wax ne am nañ ko fa ak signé nañ ko fa ak nangam ak nangam. démb dem laaj naa la fii ci biir wax objectif bi c'est quoi. objectif bi c'est quoi. dañoo dem ba ñoom ñii nga xam ne ñoom lañ dénk nguur gi dafa mel ni seen objectif mooy bu ñu xëyee. nañu déglu chroniqueurs yi ak ñu wujje gi ñoom li ñuy wax. ñun suñu objectif bu ñu génnee nañ leen fenloo rek. dafa mel ni objectif bi lool la. maa weddi leen quoi. waaw nañ leen fenloo. parce que Ameth Ndoye nga baal ma démb dama gis gars yu bëri dagg extrait bi nga doon waxee ci ñàkk bi mu ñàkk gis ak président beeg yooyu. waaw ñenn sax ñu ngi koy jàppee ni Ameth Ndoye vaar Ameth Ndoye vaar. waaw maa ngi ciy ñëw xam nga damaa toog ne leen. man du ma seen waa ji ndax lu may wax damay wóor fii ba ilaa yow mi diin yéen mënoo leen maa vaar. dama koo jombale sama bopp. yow si sa bopp li tax ma lay tooñ entre dama la doon tooñ quoi naan la t'es devenu un grand journaliste wax nga ne démb la waroon a ñibbisi. yow démb la ñu annoncé woon la ñu njortoon ni lay ñibbisi. non mooy annoncé bi ci protocole bi. bi mu fiy jógee ba bi muy dem. démb lañ programme mu ñibbisi. démb bi ñuy toog fii boo seetloo ci biir wax ji maa ngi naan dem fa bay ñëw. te gisee woo ak gouvernement bi. bi ma ko waxee ku ma weddi ci suba gi ku ma weddi. Serigne Niang mi toogoon fii te lu ñoom lay défendre la plupart du temps daf maa weddi bi ñu paree plateau bi ku ma weddi ñu dem ba ngoon nga. te semaine bi yëpp gisoon nga ne ay nit ñu ngi doon annoncé ne ñu ngi def le tout ñoom pour gisanteeg le président de la république. ñu dem nga ngoon nga bay doog a am annoncé ne dina gisanteeg président bi ci tay jii nii ñu génn naan dañ may vaar. ban sens la am et puis est-ce que dayoo ak mbir mi mooy li ma la wax mooy. fenloo ñu loolu moo war a nekk objectif. plaisir quoi est-ce que gisoo yow fenloo. nga ne. parce que est-ce que yow gisoo sa xalaat. nga jàpp ne non parce que dama gis ne non mais du yow parce que du yow yaa mën a fexe. non président premier ministre des fa ak ñëwaat. non xaar dañu annoncé xaaral ma ñëw xam nga jaay annoncé ak protocole bi bokkul. waaw man ci document bi nga xamante ne nii c'est officiel. ci voyage premier ministre bi. document bi ñu wax objectif yi def ci. lépp loo xamante ne moom moo ñeel voyage bi. amul benn yoon fu ñu ci dugalee rencontre avec le président amul benn yoon bu ñu ci dugalee rencontre avec le premier ministre chinois. document bi mu ngi fii ñoom ñoo ko publier. loolu benn la. un protocole suy dem day wax damay dem durée temps laay def ñibbi si jour temps. comprendre nga. léegi ci biir loolu man li tax may wax ne dafa mel ni man sama jëmm ji taxul may wax mais démb ba léegi réaction yi may gis. mooy affaire bi du la mu wax ak président bi mooy ndam li. du lañ fa fas mooy ndam li. waaye réaction yi may gis. ana ñi ko waxoon ana ñu waxoon du toog ak moom. ana ñu xam et des journalistes c'est des journalistes quand même. loolu laay wax ne objectif bi lan la et puis un premier ministre dem toog ak président de la république photo ak moom qu'est-ce que ça nous fait nous. defuñu dara mais dañ doon wax ne. waaw def nañu dara parce que yow yaa ngi ko doon réclamer. non xaaral ma ñëw comme am na. mais Diagne may ma rek ma daaneel. waaw déedéet soo defee nii du baax. may ma rek ma daaneel pour nga xam fi may waxee. su ma naan qu'est-ce que ça nous fait. mooy que ñun. man li may xaar. comme moom ni mu ko waxee faf sax mu wax ko. fii ak fan yu néew. dinañ gis mu am njariñ man loolu laay xaar. d'accord.
photo wu beeg. nice sol beeg après partagé ko beeg man amaluma benn njariñ man. parce que du ma ko def sama néeg du ma ko def njël amaluma njariñ man. mais man li may xaar mooy ban njeexital la am loolu benn la beneen bi mooy li tax ba tey ma jàpp ne. dafa mel ni loolooy ndam li ñun liñ doon kaas. en tout cas man. li ma doon kaas ba démb boo toogee fii maa ngi naan man. forum bi mu dem li ma ci naqari lenn la mooy ko dayoom moom moo ëpp forum bi. xam nga kii kaasal loolu premier ministre am dafa jàpp ne premier ministre du Sénégal. dayoom moo fa ëpp dem ba Chine yam ci forum boobu man loolu laa doon naqarlu. parce que forum yooyu d'habitude. agence yi mel ni APIX mën nañ faa représenter Sénégal wala ministre wala nangam. salaam gars maa leen di ziar bu baax a baax abonné leen di liker di partager vidéo bi fen bu bees tàq laa leen indil tey fen boo xam ne dañ koy doog a daaj ci paquet man fen bu gaawee nii man mosuma ko gis yow fen nga tey. balaa journée bi di jeex sax ñu teggi sa fen dindi ko teg ko fële tey Ousmane Tounkara lañ leen indiloon tey ak Ahmed Ndoye man nag li ma si gën a métti mooy fen say fen yu bees tax bu pare bugg ko defaraat quoi loolu la Ahmed Ndoye def Ousmane Tounkara moom kooku dama yaakaar ne moom dafa def quoi moom instant bii nii moom wérul quoi ndax fen yi nga xam ne moom koy fen ci plateau yi di ko waxal Ousmane Sonko man loolu moo ma si gën a métti man Ousmane Tounkara nee na premier ministre bu jógee dem ci beneen dëkk beneen premier ministre moromam moo ko war a dalal quoi nee na Ousmane Sonko gis na ne premier ministre dalalu ko président dalalu ko yéen ñëpp gis ngeen vidéo yi gis ngeen image yi moom mu nuyu président Chine bi toog ak moom ñuy waxtaan vidéo bi gis ngeen ko sax jëruma si jaaraat quoi gis ngeen ko lépp gis ngeen ko nee na bi mu demee Côte d'Ivoire premier ministre moo ko dalal. xaw ma ban premier ministre bi mu ñëwee fii nii Sénégal premier Ousmane Sonko moo ko dalal quoi te nee na Ousmane Sonko dafa dem fële faale wuñ ko lijjanti wuñ ko si gis ngeen image yi kenn du leen ko nettali lii mooy fen bu gaaw a dañ Ahmed Ndoye nag li nga xam ne loolu la wax nee na Ousmane Sonko dafa dem Chine bëgg a gis président Chine mu tëgg ko tëj nee na jéem na bu sol mais mënu ko gis nee na xamul lan la fay wuti xamul moom daal wax na ay wax yu ñaawam ba teg. tey jii nii mu ñëw naan da koy defaraat quoi naan bi mu koy wax boobu gisanteeguñu moom dafa yaakaaroon ne day ñibbisiwaat avant muy gis président Chine bi nee na def nañ lu nekk pour gis président bi Ousmane Sonko ngi nii toog président Chine baa ngi nii toog kon Ousmane Tounkara yéen li ngeen di wax noonu yéen xam ngeen ne Ousmane Sonko dafa jéggi niveau bi ngeen ko teg yéen niveau bi ngeen teg jëmul président sax Ousmane Sonko daf ko jéggi. yow nee nga premier ministre bu jógee beneen premier ministre moo ko war a dalal waxtaan ak moom mais instant bi gis ngeen ko président aussi moo ko dalal pour waxtaan ak moom kon xam ngeen ne ki ñu am nii dafa jéggi sax premier ministre ku soxorul ku wax sa diggante ak yàlla rek xam ngeen ne Ousmane Sonko dafa jéggi premier ministre président sax Ousmane Sonko def ko bu amoon leneen loo xam ne gën na kawe président mën nañ teg foofu noonu Ousmane Sonko moo tax Bassirou Diomaye Faye wax na leen ko nee na premier ministre bu super fort la soxla te mooy ni moom lañ am quoi nee na nag comme que Ousmane Sonko la yéene woon mu nekk président nekku ko instant bii nii mu def ko premier ministre kon yéenam mat na quoi yéene Bassirou Diomaye Faye mat na ndax am na Bassirou Diomaye Faye nee na moom moo yor meilleur premier ministre ci histoire Sénégal te dëgg la quoi ci histoire Afrique histoire monde bi sax laay wax Bassirou Diomaye Faye moo yor meilleur premier ministre ci monde bi yëpp ndax premier ministre boo xam ne am na ay président yoo xam ne sax buñ sañoon toog ak moom waxtaan quoi muy Ousmane Sonko am na président yu bëri yoo xam ne buñ sañoon gis Ousmane Sonko mu toog ak ñoom waxtaan te loolu lañ am quoi ñun di ko xeex nag suba ngoon ñuy xeex suñu premier ministre boobu noonu nga xam ne yeneen dëkk yi sax dañ koy tiitaroo dañ koy ndamoo ñun ñu am ay nit yu ñàkk fula ay nit yu ñàkk fayda nekk fii Sénégal di fen rek suba ba ngoon chaque jour ñuy xeex suñu premier ministre boobu noonu moom nga xam ne suñu président sax premier ministre bi lay ndamoo ay mbaam toog ci plateau yi rek di ko xas nag quel gàcce Sonko du génn réew mi Sénégal mu dem Afrique Sonko du génn Afrique Sonko dem na Chine Sonko du gis président ba Sonko gis na premier ministre gis président ba après nag lan moo si tegu
lan ngeen di wax après lan ngeen di wax waa koñ ba laa xamul quoi instant boo leen génnee lan ngeen di wax waa koñ ba xanaa gàcce bu rëy rek ak di fen say fen di ko jéem a defaraat yéen moom nuñ def ngeen wax amoo leen gàcce amoo leen rusukaay nu mu demee tamit ngeen wax contraire ba exemple baa ngi nii Ameth Ndoye fen na ay fenam démb tey mu ñëw naan da koy jéem a defaraat quoi naan waxuma woon lii laa wax naan Ousmane Sonko dafa ëpp from boobu noonu from bi ñu ko invité noonu Ousmane Sonko daf ko gën a kawe quoi suñu premier ministre Sénégal daf ko gën a kawe di jéem a defaraat ay waxam quoi ay fu ñu jëm ak ñii ñun fu ñu jëm ak est-ce que Ousmane Sonko bu nemul woon foofu noonu ci from boobu noonu dina mën a toog premier ministre Chine wala mu toog ak président de la République Chine est-ce que Ousmane Sonko bu demul woon dina mën a def loolu noonu yépp wala boog yéen boo leen bëggee xam laaj leen ngeen Sonko dem na foofu ngeen toog ci plateau yi lan la fi Sonko wuti Sonko dem ngeen ne du gis président ba du sax gis premier ministre ba Sonko gis premier ministre Chine gis président ba ngeen toogaat naan waxtaanuñ fa dara loo xam ne am na solo suñuwuñ fa dara dugg na fii génn fii Sonko Sénégal ak Chine yàgg nañ nuñ def daal ngeen am loo leen lay quoi lay moom mënul ñàkk ci yéen mais yàlla baax na Sonko yàlla nañ ñu ko yàlla sàmmal quoi ñun moom lañ am de ñun moom la ñuy tiitaroo tamit moom lañ am moom la ñuy tiitaroo bëggee naa leen gars yi ñii sax damaa sonn ci ñoom quoi billaay wallaay amuñu rusu kay amuñu jom boo leen doon vaar fii boo jamal xiyam tamit du tee ñuy fen rek di continuer di fen Ameth Ndoye nag li mu wax moom a gën a métti quoi nee na gouvernement bi daal ñoom dañ leen di seetaan quoi ñoom lu ñu wax rek ñoom ñu def contraire ba quoi pour fen loo leen nee na pour fen loo leen kese moo tax ñoom ñuy jéem a liggéey moo tax ñoom ñuy def li ñuy def quoi Ameth Ndoye daal su ma ko déggee mooy dene li mu wax démb ne Ousmane Sonko du gis président ba loolu moo tax Ousmane Sonko def le tout pour gis président ba ndax fen loo Ameth Ndoye ndeysaan xoolal mu loolu rek est-ce que Sonko yëg na ne Ameth Ndoye sax mu ngi dund ndeysaan gars yi bëggee naa leen bu baax a baax ñii daal dañuy wax ba sonn mais duñ mës a changé seen jikko la jikko ak borom ba ci pax loolu la gars yi wax mais dëgg la gars yi bëggee naa leen bu baax a baax abonné leen di liker di partage vidéo bi jaajëf